50 boy, just only another for because today you're being a video boy. So only so we gotta shoot video. So you make sure that we gotta shoot video. Yeah. So when you're ready, Chabana. You gotta tell me about this. Yeah, man. Yes. No, just only man para na bama call. You only got ready. You gotta tell me about this. Yeah. When you're from here, you're being a video. Boy, my riff, it come. That is nice. Just smile at 50. When you carry 50, you got nice. Natural. Yeah. The whole life. 50 times I got here and the whole day chop. Kula de tobo tai. Mama kula de tobo tobo ndola 50. Benan do du loli. Kala loli ya. Ah 50 for the loli. Foko de sa holbi. Si fila. Foko de pan si bir bi. Oh opuna opuna opuna. Yo ni ni def ci xol nga def ci bir. Oh wa 50 ala bu moy lek rombalé. Cham top nigga. Yes. Top nigga. Aliou ni gis la. Pour ma gis la, munuma la gis. Worna be son. Dama de ñaw fi jamais gaay bi ma de nango fi nga def ñu woné mo dama la try bi son duma la dé yaalla tay la ko dogal waaw mu ñu ni wala ma wala ma gis na so nga dama oud bi son waaw way yo nga ñama gëna baat mo di né boy ñoma dé walu mané amna boy dama gëna baat ci boy ah yo di nga ñama gëna baat ma ci yo la dé sa ci soir wala ke yo yeb ben la I'm not gonna let you down I got a lot of soul when I get it down Anyway.